jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info dellu soit ak yéen seen actualité géopolitique mondiale bi nga xam ne dama koy tàmbale ci xeex bi nga xam ne mooy dox ci diggante réewum Israël ak Hamas bi nga xam ne ñoo nekk ci bande Gaza tey armée Israël ñu koy wax Sahal dafa amal benn frappe ci benn oto bi nga xam ne ñetti doom yu góor ak ay sëtam di kii nga xam ne mooy chefu Hamas ñu koy wax Ismaïl Haniyeh ñoo fa nekkoon mu faat leen mooy maanaam tey jii nga xam ne ci la jullit àdduna bi yëpp di màggal feetu jeexitalu koor gi tey la Israël tànn bés boobu noonu pour maanaam faat ñetti doomu chefu Hamas di kii nga xam ne mooy Ismaïl Haniyeh mu nekk nag mbir mi nga xam ne parce que wax naa leen ne Israël boobu ba léegi bàyyiwul benn yoon ndéem sax américain ñu ngi wañ loxo Benjamin Netanyahu pour mu amal accord de cessez-le-feu ba pression bi daanaka dafa tar ci kii di Benjamin Netanyahu te du américain yi kese ndaxte Union européenne ak Angleterre ñoom ñëpp ñu ngi def seen kéem kattan pour maanaam kii Benjamin Netanyahu mën a dakkal opération spéciale bi wax nañ nag ci fan yu ñëw dina am cessez-le-feu bi nga xam ne Hamas dina bàyyi ay otage mooy maanaam dina bàyyi lu mat 40 otages contre ay 800 prisonniers palestiniens ndaxte li tax ba opération spéciale bi bañ a du jeex ba léegi kii di Benjamin Netanyahu dafa ne tant que Hamas mu ngi téye ay doomu Israël ñoom du ñu dakkal seen opération militaire lii tax daal mooy ñu arrêté mbir yi day fekk Hamas ñii nga xam ne teg na leen loxo mu tegg leen loxo mooy otage yi nga xam ne takku woon nañ lool ñu tegg leen loxo léegi nag bi yoon ñii di négocier ñu bëri loolu wax nañ ne am nañ yaakaar ne cessez-le-feu dina am ndaxte Hamas d'accord na pour bàyyi limu 40 députés contre 800 prisonniers ak beneen lim bi nga xam ne mooy maanaam bu loolu amee leneen ñëwaat loolu daal mooy tax kii di Benjamin Netanyahu teggi loxo waaye nee na daal tant que ñu ngi téye ay doomu Israël ci bande Gaza ñoom duñu arrêté seen opération spéciale bi nga xam ne daanaka ñoom Hamas ba muy song Israël ay 1500 morts la amoon daanaka waaye ñoom jamono yi lii faatu ci bande Gaza mot na presque 33000 doomu aadama ay góor ak ay jigéen ak ay ndaw ak ay combattant Hamas yi nga xam ne ñàkk nañ seen bagage ñàkk nañ seen bakkan astafurlah waaye lii nga xam ne moom lañ mën a wax lii nga xam ne moo taxoon Israël di def opération spéciale bi mooy maanaam éradiquer Hamas loolu sore na ko loolu ndaxte experts yëpp waxoon nañ ne Israël mënul éradiquer Hamas ndaxte Hamas dafa nekk benn arme bi nga xam ne dafa seek askan bi daanaka lay yeewoo ci bande Gaza ak ñiy fay xeexee ñoom mënoo ci ràññee ku ci soldat ak ku ci dul soldat donc xeex ak ki nga xam ne mënoo xam kan la loolu pour nga am ci ndam lu jafe lay doon waaye kii di Benjamin Netanyahu dafa ngoy fu mu ngoy ne moom du arrêté opération spéciale bi tant que ñu ngi teg loxo ay doomu Israël léegi nag tey réewum Amérique dànkaafu na Chine ci déggoo bi nga xam ne amal na ko ginnaaw bi Sergey Lavrov demee tukki ci réewum Chine ba ñu wax ne ñoom dinañ gën a taxawal seen dëgër la ak seen coopération réewu Amérique dafa dànkaafu kii nga xam ne moom mooy réewum Chine di ko wax ne lépp li nga xam ne Chine da koy def ay jéego pour Russie gën a xuus ci Ukraine loolu dina am ay conséquences mooy maanaam bu fekkee ne Chine posture bii nga xam ne da ko amoon nekk posture mante da ko bëgg a supparñi pour gën a dooleel Vladimir Poutine muy xuus ci réewum Ukraine loolu dina am ay conséquences léegi leen li nga xam ne aussi mën nañ koo wax kii di Xi Jinping ba muy dalal njiitum réewum Corée Taïwan ba woon bu nga xam ne adam 70 ko fa ne moo fa nekkoon njiitum réew da koo xamal ne yàgg Taïwan dina ñëw bokk ci lii nga xam ne moom mooy la grande Chine ñii nga xam ne nag dañuy def seen kéem kattan ak pexe yu nekk pour bañ a loolu doom dañuy yàq seen i doole dañuy yàq seen énergie waaye li leer ba leer mooy Xi Jinping xamle ko mooy Taïwan dina dellusiwaat ci lii nga xam ne mooy la grande Chine léegi nag xam ngeen ne am na tension yu rëy nga xam ne ñu ngi wax l'Indo-Pacifique mooy mer de Chine boobu nga xam ne coow yi bëri na fa wax naa leen ko def na ay vidéo ay yoon di lu expliquer entre Philippines bii nga xam ne moom dafa jàkkaarloog ak mer de Chine bi nga xam ne ay navire maanaam philippin dañuy jàmmarloog ay navire chinois te xam ngeen ne Australie mu ngi ci axe boobu noonu te xam ngeen ne aussi Amérique wax naa leen ne ubbi na benn base pour contrecarrer lépp li nga xam ne Chine da koo bëgg a maîtriser axe boobu noonu di fa xuus te wax naa leen ne coow li buy am mun na tukkee foofu noonu nga xam ne la ñuy wax mer de Chine wala ñu koy wax l'Indo-Pacifique léegi nag pour dellusiwaat ci léegi nga xam ne moom mooy
politique migratoire Union européenne gën na koo baral tey maanaam lii nga xam ne mooy les 27 pays de l'espace Union européenne baral nañ lii nga xam ne mooy seen politique migratoire léegi nee nañ dañuy gën a durcir pour ñëpp ñi nga xam ne ay doomu Afrique lañ di jógee ay Sénégal ay Mali ay Burkina ak yeneen réew yi di ñëw Union européenne mbir yi dinañ ko gën a ñoŋal mooy maanaam dinañ fexe ba gën ko durcir fexe ba képp ki nga xam ne da ngay dugg ñu càmbar say dossier suñu mu gën a gaawee ñii nga xam ne dañ la war a dàq ñu dàq leen ñii nga xam ne nag dañoo nekk ci zones yi nga xam ne ay zones yu am guerre lañ ñu xool noonu nu ñuy traité seen dossier waaye mbir mi dina suppar ñu ko te wax naa leen ne Europe ak rawatina Union européenne ak réew yu bëri lu ñuy woowee extrême droite ñoo nekk ci nguur yi gis ngeen ne France pour falum député Union européenne yi nii parti bu Marine Le Pen moo jiitu ci sondage yi mooy maanaam moo raw fuuf ñii nga xam ne mooy parti Emmanuel Macron ak yeneen parti classique français yi maanaam tey député yi nga xam ne ñoo war a dem ci parlement européen ay député extrême droite ñoo ci ëpp boo demee Pays-Bas boo demee Hongrie boo demee Slovaquie réew yooyu yëpp ay parti d'extrême droite ñoo fa nekk te loolu feeñ na tey ci vote bi nga xam ne parlement Union européenne am na ko mooy maanaam fexe ba durcir lépp li nga xam ne ay loi migratoire lañ te élection yi nga xam ne ci lañ jëm wax naa leen ne kii di parti Marine Le Pen bu France moom moo nekk gum moo jiitagum ci sondage yi comme ni mu amee ci yeneen réewu àdduna bi yëpp rawatina réewu Amérique bi nga xam ne moom ñu bi nga xam ne nee nañ Donald Trump aussi bokk na ci favori yi moom tamit gis ngeen ne wax na ne buñ ko falee dina def rapatriement bu musul am ci àdduna bi mooy maanaam dina rapatrier ay clandestins donc may wax toujours di ci dellusiwaat yéen ñi nga xam ne ay doomu Afrique ngeen wala ay doomu Sénégal ngeen di investir seen xaalis dajale mot ay millions di jël yoonu suuf bi xoolaat leen balaa ngeen di dem parce que àdduna bi dafay supparñiku toog sa réew liggéey fa am fa koom-koom moo gën parce que ku liggéey ba am million yaakaar naa ne boo toogaate sa réew war ngaa mën a liggéey 2 millions ndaxte nga liggéey ci réew bi nga xam ne mën nga faa dajale million nga jël million boobu noonu di dem ci réew yi nga xam ne ñoom ñu ngi tëj seen frontière ñu ngi verrouiller lépp li nga xam ne politique migratoire la yàq naa ne investissement loolu yàq investissement la ci àdduna bi nga xam ne daanaka politique migratoire yi dafay gën a dëgër mooy maanaam tey nga dem ci réew yi nga xam ne pour nga am fa kayit dafay jafe wala pour nga dugg fa dafay jafe li gën daal kuy def immigration na doon immigration légale mooy maanaam comme ni que yenn réew yi defee soxla ay ouvrier yi nga xam ne da ngay dem ñu daral la nga am liggéey am couverture am lépp loolu moo gën a wóor que ngay dem ci ay conditions yi nga xam ne soo ñëwee ci réew mi clandestin ngay nekk te dund ci jamono yi ci Union européenne wala ci yenn réew yi doon clandestin loolu yaakaar naa ne yàq sa investissement la yàq sa avenir la balaa caag nga toog sa réew nga liggéey lii laa leen bëggoon indil seen actualité géopolitique mondiale seen xarit la woon Léon Balthazar le caméléon di leen ñaanal guddeeg jàmm